képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. waaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. sëriñ Sidi noo ngi siyaar ba alhamdulilah. waaw xam nga suba la ñaar fan ak ñaar ci weeru décembre di juróom-ñeenti fan ci décembre muy weeru biir suba la sedd bi tàmbali loolu suñ ko waxee nit ñi dañuy jàpp ne suba mooy gën a sedd déedéet suba mën naa ñëw sax gën a tàng waaye suba sedd bi tàmbali officiellement maanaam carrément ndax li tax ñu tuddee ko loolu tegtalewu ne sedd bi tàmbaliwutoon ndaka jekk waaye suba mooy bis bi ci gën a fës nga xam ne jant bi ci ni muy fenke ak fi muy jaar dootul jaarin mu mel noonu ci bis lu dul bis boobu suba ci 22 décembre bi 2023 di juróom-ñeenti fan ci weeru biir loolu tamit gëstukat yi léeg-léeg ñiy jàng ci mbindum mag ñi dañ koy gis fekk mag ñi dañuy wàññi ci weeru biir ñoom bu ne juróom-ñeenti fan rek ndax bu dee tey jii di 21 décembre bi mooy juróom-ñetti fan ci weeru biir ci mag ñi ni naan takk moo tax ñuy jàng téere yi mag ñi bind fii ci yow bi dañ ci du def ak kii dañuy jàpp ne rek moo tax suñ gisee lu mel noonu jàpp ne daa am njumte fekk amul njumte loolu moo dem ba ci abrage yi dem ci yu baree bare léegi bu ne suba la sedd bi tàmbali sedd boobu léeg-léeg mën na ko def ci 21 bi léeg-léeg mu def ko ci 22 bi léeg-léeg mu def ko ci 23 bi ça dépend ci at mi rek ni muy tëddee waaye bu dee bu ren bi 2023 bi ci 22 bi lay tàmbali fi ne bu dee 2024 bi di ñëw 21 décembre lay tàmbali jant bi dafay dox ci ñetti xeeti dox mooy ñett yooyu nga xam ne buñ ko dajalee mooy juróom-ñeent moom la ëpp weer wi day feeñ ci ni jant bi fenk ak ni muy sowe ak ni muy doxee waxtu wu nekk ni nga xam ne bu ñu amee téeméeri at ci jant bi am nañ téeméer ak ñett ci weer wi ci calendrier weer wi looloo koy indi xam ne danaa ko leeral ci biir bu dee suba nag nga xam ne 2023 suba di 22 décembre di 9 décembre ci weeru biir ci la jant bi di àgg di fenk ci fi gën a sori ci côté ndeyjoor gi mooy alxutbul ganubi te mooy pôle sud suba fi mu ciy fenk moodu ko wees day dëppaat waaw bu fa xasee fenk foofu noonu noqta boobu muy fenk point boobu muy fenk mënut a fenkaat weesu ko nga xam ne foofu mu fenk noonu ak fi nga xam ne mooy li ñu tuddee ligne égale te mooy xatul istiwa bi nga xam ne rëdd bi nga xam moo jaar ci diggu suuf si nga xam ne boo nattee suuf si côté ndeyjoor mu jox la 90 degré boo nattee côté càmmoñ mu jox la 90 degré fi jant bi fenk ak li muy sore rëdd woowu dafay nekk ci 23 degré virgule 44 nga xam ne léegi ëpp na ci jëm na côté ndeyjoor bu ëpp ba nga xam ne réew yi nga xam ne ñoo féete ca côté càmmoñ nga ca mooy alxutbu shimaali yi pôle nord réew yooyu yëpp dañ daal di nekk ci ak guddi waaw li ñuy tuddee laylatan daamisatan mooy guddi gu lëndëm këriis nga xam ne day am réew yoo xam ne juróom benn weer yëpp ci guddi la ñuy nekk jant bi dafa fenk am ci yoo xam ne ñetti weer yu mat sëkk jant bi dafa fenk am ci yoo xam ne ñaari weer yu mat sëkk jant bi dafa fenk te loolu la ko waral mooy jant bi da leen a sori torop nga xam ne réew yooyu moom la ñuy tuddee réew yi fi te côté càmmooñ te mooy lu bari ci lenn ci réewi Europe yi Europe gépp waaye rawat na lenn ci réewi Europe yi dana ci am yoo xam ne ñetti weer yëpp ci guddi la ñuy nekk yi juróom benn weer yi ñaari weer moo tax fu mel ni Norvège ak yu mel noonu ak lenn ci réewi Asie yi nga xam ne ñoo féete ci côté càmmoñ gi nga xam ne jant bi sori na leen ak Amérique du Nord amee ñaar xaaj du Nord du Sud Amérique chimalienne Amérique janubiya Amérique côté nord ga yëpp dañ daal di nekk ak guddi ak xubu chimali te mooy ca côté Russie ga la féete Russie noonu jëm Sibéria yooyu yëpp dañ daal di nekk ci ak guddi
réew ya nga xam ñoo féete côté boobu ca cat ya nag nga xam ñoo nekk ci ligne bi ñu tuddee 66,5 bu dee réew yooyu moom mën na ñoom juróom benn weer yoo xam ne ñu gis jant bi guddi gi lëndëm këris boole ko nag seddu guy ba nees bi galaas ba nga xam ne jéggi na dayoo ya ci des ñetti weer yeneen xaw a gën a jege tuuti ñetti weer yeneen xaw a gën a jege tuuti ñaari weer waaye comme ñoom ñoo gën a sori nga xam ne ña nga ca ligne 66,5 ñooñu moom juróom benn weer yëpp tubaarkàlla ci lëndëm la ñuy nekk léegi nag fii jant bi jëm nag nga xam ne léegi jëm na ci côté ndeyjoor gi te mooy Australie ak lenn ci Afrique ñun bu dee Sénégal dañoo nekk ci xatul istiwa ak Guinée équatoriale ñun du fi demee noonu daanaka li mu fi soppi du bari waxtu wi rek bëccëg gi mooy xaw a gàtt guddi gi yàgg waaye Amérique du Sud ak boo xaajee Inde ci digg bi côté sud ga ak Australie réew yooyu yëpp moom dañ daal di nekk ci bëccëg réew yooyu tamit réew yi nga xam ne ñoo gën a sori nekk ca ligne 66,5 ñoom juróom-benn weer yëpp dañu ne ci ak bëccëg duñ am guddi jant bi du fa so mukk guddi gu lëndëm crise la ñuy nekk maanaam bëccëg gu lëndëm bëccëg la ñuy nekk duñ am guddi waaw jant ba jant ba do so mukk danaan dàng rek ci asamaan si te mooy Australie ak lenn ci réew yi Amérique du Sud ak benn xaaj ci Inde fa féete côté sud ga mooy côté ndeyjoor ga réew yooyu ma tudd nga xam ne ñoo féete ci côté sud gi réew yi nga xam ñoo sës ci ligne ba ñuy tuddee 66,5 ñoom jant boobu dafa naan dang juróom benn weer yi nga xam ne ñoo jege ligne 66 nga xam ne agguñ ci 66,5 ñooñu dañuy am ñetti weer yeneen xaw a gën a jegewaat tuuti nga xam ne ñoo gën a xaw nañoo soriwaat tuuti ligne bi dañuy nekk ci ñaari weer yoo xam ne jant bi daan dàng du fa so moo déggee ñu am na réew yoo xam ne jant bu fa xasee fenk mën naa am juróom benn weer du so yii mën naa am ñetti weer du so yii mën naa am ñaari weer du so mooy réew yooyu nga xam ne jant bi dafaa jëm te mooy réew yu ñu féete nii bu dee ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci xatu istiwaa nga xam ne ñu ngi ci xaajub Afrique bi xaw a jëm sud tuuti ñun suñ bëccëg rek mooy wàññi ko nga xam ne guddi yi day ëpp ñun loolu rek lañ ci am ndax ñun moom fu jant mën a jëm rek ceeneer yi mën naa wàññi ko waaye teewul daanaka li muy soree du bari ndax ñu doon ne ci xatu istiwaa bi waaw waaye réew yi nga xam ne ñoo jéggi xatu istiwaa jëm càmmoñ nga xam jant bi leen sori torop te mooy Amérique du Nord Russie Europe yu mel noonu fi ne boo demoon jamono ji foo demoon fu ne Norvège Islande Finlande réew yooyu am na ci yoo xam ne fi mu ne li ko tàmbalee seen juróom benn weer dañ koy ne ci guddi jant bu du fenk am ci yoo xam ne ñetti am ci yoo xam ne ñaari weer naxoonte bu ñu àggee ci le 20 mars bii di ñëw ba 23 septembre am na ci loolu mën a wax ci réew yooyu nga xam ne ñoo ne ci ligne 66,5 ñoom seen juróom benn weer yooyu yëpp nga xam ne mooy tàmbalee 20 mars ba 23 septembre jant bi daan dang du fa so mukk lam na jaxal loxo mbindu na sitran suñu àggewaat ci septembre boobu 23 septembre bu la fa tàmbalee ba ñu àggaat ci le 20 mars réew yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ak guddi ñoom tam dañ daal di ne ci ak bëccëg maanaam ci leeral bu gën a gaaw saa boo xamee ne leen ci réew yi seen juróom benn weer yi ñu ngi ko ci ak guddi gisuñu jant bi am na ci réew yoo xam ne ña ngi juróom benn weer ña ngay gis jant ba du fa so réew yi doon gis jant bi nga xam du fa so nag ñoonte bu saa bu mbir mu turwaatee ñoom ñooy nekkaat ci guddi duñ gis jant bi ña nekkoon ci guddi di gisaat jant bi duñ ne ci guddi waaw bu ñu àggee ci le 20 mars bii di ñëw ba keroog 23 septembre am na ci réew yoo xam ne ñoo ne ci ligne bi ñu tudd 66,5 ñoom juróom benn weer yëpp jant ba du fa so daan dang ci asamaan si réew yi leen xaw a jege tuuti gën a sës ci ñoom ñetti weer ya ca toppaat ñeenti weer ñoom nag réew yooyu foofu ñu nekk noonu am na beneen pàcc ba jëm nale ñoom tamit dañuy ne ci guddi juróom benn weer yëpp jant ba du fa fenk ya sës ci ñoom ñetti weer ya sës ci ñoom ñaari weer léegi suñu demee ba ci 23 septembre bu la fa tàmbalee foofu 27 septembre boobu nag réew yi nga xam ne jant bi leen tiimoon dang nag jant bi daal di so foofa ñoom ñu dugg ci ak guddi nag juróom benn weer
yi si ñoom ñetti weer yi si ñoom ñetti weer réew yi nga xam ne nag jant ba dafa suuxoon nga xam ne fenk foon juróom-benn weer da bàyyi fenk ñoom tamit juróom-benn weer nii la tëdd moo tax saa bu ñu àggee ci le 20 mars ba 23 septembre loolu tamit ci mars 23 septembre boobu am na ci réew yoo xam ne juróom-benn weer yëpp jant ba dafa so la tamit 23 septembre boobu ba jëm ci 20 mars am na ci réew yoo xam ne juróom-benn weer yëpp ci guddi la ñuy nekk waaw fi mu ne fi mel ni Islande Finlande Norvège Suède Danemark Greenland Russie Alaska ci Amérique réew yooyu fii may waxee yow nii am na ca gox yoo xamee ne seen juróom-benn weer yëpp jant bu dafa fenk dañu ne ci nees bu bari glace ku bari ñi la tëdde moo tax su ne suba la sedd bi tàmbali loolu mooy suba la jant bi di fenk ci point bi gën a sori ci ndeyjoor nga xam ne mi ngi ci sori na ligne bi jaar ci digg bi ndax suuf si 180 degré la 90 jëm ndeyjoor boo ko xaajee digg bi 90 jëm ndeyjoor 90 jëm càmmooñ Sénégal ne ci digg muy xatul istiwa Sénégal fi mu ne ci ligne zéro la nekk moo tax mu nekk réew mu yéeme sax moo xamee nit ñi comprendre nuñ ko am point ci géographiquement ci wàllu astronomie ak yu bëree bëri fi mu ne tey bëriwaana lu bëri ci planète yi biddiw yi pour ñu mën koo chiffre dëgg-dëgg mën ko topp Sénégal la gën a neex a gisee tubaab bi xam nañ noonu dañ ko fi def lu bëree bëri mais Sénégal moom ñu ngi noonu weer yu Sénégal la gën a neex a gisee ndax ñun dañu ne ci ligne bi nga xam ne ci digg bi lañ nekk ñun 90 jëm ne 90 jëm ne ñu ne ci zéro bi lañ tuddee xatul istiwa ci misaal moo tax Sénégal ñun ba tey li ñu xam li ñu am ni fi mu ne xamuñu ko fi mu ne bëkk démb vraiment ngi jokk mel ne mbokk mu nekk Europe ay waxtaan yu amoon foofu ay borom xam yu bari ñuy wax ne lu bari ci biddiw ñoom suñu bëggee xam dëgg day ñëw Sénégal topp ko bu ngeen fàttali ko 2018 bi ñu fi jàppee weer wi lépp noonu ñu doon topp biddiwu soxal américain yónnee woon nañ ay équipe Sénégal européen yónnee woon na équipe ñëw Sénégal pour mën a topp planète boobu xam dañuy ñëw ba Sénégal te ñun fi ne ñun loolu heure bi woon naa fekk ñu weesu fi ñu nekk ci wàllu googu ñun ñoo waroon a diri si adduna bi ci wet googu waaye sunu yaafur ak suñu njiitu yaafur su ma ñëwee bi lu bëree bëri waaw ci côté yu bëri Sénégal dafa nekk ci point boo xam ne diggante jant beeg weer yi fi mu ne dem na ba ci sax li ñuy tuddee musalas Bermuda te mooy triangle Bermuda bi nga xam ne moo nekk moo boole maanaam ligne bi jugee Sénégal fii maanaam Afrique jaar Libye jaar ci réewi naar yi ak ligne bi jugee Gadames jaar côté Australie ak Amérique fi ñuy daje ñetti ligne yooyu nga xam ne moom tuddee triangle Bermuda saa bu weer yu nekkee Sénégal dafay ligne ak triangle boobu jant bi la même chose fi mu ne Sénégal am na ay jamono xam bu même weer yu mën naa sos Sénégal Dakar am na foofu nekk boo sappoo da nga seen weer wi daaw rek maa ngi ci jokkoon benn mbokk xam ne weer wi sono bu yàgg ba suux waaye am na fa point boo fa nekkee ci géej gi mën ngaa gis weer wi fi ne weer yi nag saa bu waree feeñ nag saa bu ñu nee tey ñaar fukki juróom-ñeent nga xam ne tey la seen bu njëkk weer wi dafay def ligne direct ak al ufuqul xaamit boobu xam nga dafa am lu ñuy al ufuqul mubin al ufuqul ala moo ne ci asamaan sa te salaay sama àndoon fa yamoon fa ba Jibril yamoon fa nga xam ne mënut a jàll waaw al ufuqul mubin boobu nga xam ne Jibril foofu la mën a yem salaay sama jàll dem ba ci al ufuqul ala suuf si noonu la amee al ufuqul mubin maanaam gox yoo xam ne triangle Bermuda boobu mooy al ufuqul xaamit moom am na yu bëri yu ma ci bëgg yu bëri yu ci nekk daal yoo xam ne neexut a leeral léegi saa buñ ne ndax suuf si ni ma ko waxee 360 lignes la 360 lignes 360 lignes yooyu nga xam ne moom la doon boo ko séddalee ci digg bi daf lay jox 180 yooyu nga séddal ko ci digg bi mu jox la 90 yi nga xam ne boo xaajee suuf ci digg bi wet gee 90 degré la wet gi di 90 degré moo te 300 lignes suuf si dafa am 360 lignes yoo xam ne ñu génn heure yi 360 lignes yooyu boo ko séddalee 24 maanaam ñaar fukki xaaj ak ñeent nga xam ne moom la waxtu yi doon séddale ko ñaar fukki ak ñeent 15 la lay jox te jant bi 15 triangle la wet gi 15 wet gi 15 wet gi 15 wet gi 15 nga boole ko ndax 15 boo ko multiplier
60 la lay jox mu jox la juróom-benn fukki yi nga xam ne ñooy seconde nga jël juróom-benn fukki seconde mu jox la minute nga jël juróom-benn fukki mu jox la waxtu nii la tëdd ndax 15 te 15 yooyu boo ko jëlee multiplier ko 12 mu jox la 180 yi nga xam ne moom la suuf si doon ci ay degré te 180 yooyu maam 360 lignes yi nga xam ne bokkut ak degré yi moom boo ko diviser 12 boo ko séddalee 12 mu jox la 30 degré 30 degré moom la burj yi doon burj bu ne 30 degré la parce que fukki burj ak ñaar la moom it alfalakul muhit nga xam ne moom moo wër asamaan si ba daj dañ ko séddale fukki xaaj ak ñaar xaaj bu ci nekk ci 30 degré 30 degré yi ñuy tudd ko ab burj moo xam burjul xamlu burju sawru burjul asad burju nangam muy fukki burj yooyu ñaari muy la tour de Bélier la tour de Taureau la tour de Sémon la tour de Scorpion la tour de Lion la tour de Baleine xeer yooyu ba muy fukk ak ñaar burj bu nekk 30 degré la burj bu ci nekk 30 degré la 30 degré nag soo ko muy boo ko multiplier ba muy fukk ak ñaar mu jox la 360 lignes yi nga xam ne moom la suuf si doon naat ba tey waaw gis nga ko mu jox la loolu boo ko multiplier fukk ak ñaar mu jox la 360 lignes yi nga xam ne moom la suuf si doon waaw 360 yi nga xam mooy lignes yi wër suuf si lépp nga xam ne ci la waxtu yi démarré boo ko xaajee ci digg bi mu jox la maanaam boo ko xaajee ci digg bi mu jox la 180 yi nga xam ne mooy degré yi wër suuf si 180 degré 180 degré yooyu nga séddalaal ko ñaari yoon mu jox la 90 muy xaaj bi jëm nii ak xaaj bi jëm nii ci suuf si selo bi ne ci digg bi fi mu ne waxtu yi adduna bi normal na nii mais buñ ko nattoon ci Sénégal fi lay gën a normalé waaw parce que Sénégal dafa ne ci zéro wet goo jëm muy 90 Sénégal gi nekk surtout Sénégal wet goo jëm muy 90 li jëm càmmooñ 90 li jëm ndeyjoor 90 Sénégal ne ci digg bi maanaam ci kattan ni la tëdde loolu ñu tudd xatul istiwa waaw nii moo tax yu baree mat a xam léegi nag suba jant bi fi muy fenk muy 23,44 moom lay sore ligne bi ceeneer yi day wàññiku loolu moo tax ñu ne sedd bi suba lay tàmbale léegi ceeneer mën naa wàññiku bu noppi nag jaww ji bindoo noo xam ne mën naa sedd mën naa tàng ñun moom ja problème mu jaww la ñu am problème mu environnement problème géographique ci wàllu ñàkk ay garab su àll yi tubaab yi yàq ko amuñu ndox amuñu dara loolu moo war a sedd bi mën naa ñëw bu noppi du sedd wala mu jékki-jékki sedd te sedd bi ñëwul waaye sax bu ne sedd bi bis sàngam lay tàmm la ko jiitu ñetti weer sedd bi commencé woon di ñëw nit ñi ñoo ko yéex a sentir masala saa bu ñu accès ci 25 août ci at mu nekk am na biddiw yuy feeñ yuy tegtal ne sedd baa ngi ñëw nañ mu soxale ci la bokk étoile boobu ak yeneen biddiw ci fajar gi ñu yéeg tuuti ba àgg septembre mu tàmbali di feeñ balaa jant bee fenk suba gi boo jullee fajar nga seen ko ci penku bi suñu demee nag ba àgg ci 23 septembre nga xam ne nag ci la jant bi di jéggi nag ligne zéro bi bàyyi côté càmmoñ jëm côté ndeyjoor nga xam ne foofu dafay jaar ci digg bi keppaar yëpp ay tolloo su boobaa nag sedd bi moom mi ngi yëglu buñ ko yëgut suñu demee ba dugg octobre nag ba am ci juróom-ñetti fan jàpp fukk ak juróom foofu nag fi la guddi yi di tàmbali nag di tàmbalee ëpp bëccëg gi tàmbalee wàññi xam nga nawet bi jamonoy nawet bëccëg gi day rëy guddi yi tuuti maanaam bëccëg gi day ëpp mooy ëpp guddi yi léegi bu ñu àggee ci le 8 octobre jàpp le 15 octobre nag comme bëccëg yi ñoo ëpp ci nawet bëccëg gi dañuy tàmbalee di wàññiku guddi yi tàmbalee di ëpp mais loolu day naqaree seetlu mais ñi koy jàng dañ ko xam suñu génnee octobre ba dugg nag novembre nag maanaam loolu day tàmbalee leer bu baax nga xam ne fi ni moom bëccëg yaa ngi tàmbali di wàññiku bu baax guddi yi tàmbali di ëpp sedd bi tàmbali waaye ne mi ngi ñëw ndax foofu sedd bi agsi waaye tàngoor bi moo wàññiku comme tàngoor wàññiku nag jaww ji bu setee rek nit ñi dañuy am féex bu taxee nit ñi ngi tàngoor moo tax léegi ci biir weeru novembre ak décembre nit ñi léeg-léeg ñu xëy rek mu xaw a tàng fekk ne loolu jaww ji moo koy def waaye tàngoor moom wàññiku na bu yàgg nga xam ne foofu
lépp lu amul deret dana yëg ne sedd bi ñëw na lu mel ni weñ bant xeer yooyu boo ko laamee guddi da nga gis mu xaw a mel lu guus lay bi tàmbalee commencé foofu waaye ne biddiw yu sedd yu bari daal tàmbalee génn yi maa bu ne biddiw sedd mooy biddiw yu génn ci jamono sedd bi su yee foofu nag da ngay gis mu tàmbalee di sedd léegi nag bu ñu demee ba jeexal novembre tàmbalee dugg décembre nag nit ñi tàmbalee yëgul sedd nag surtout ñi nekkee ci kaw gi wala bu ñu demee ba tàmbalee guddi nga xam ne bëccëg moom xaw na mën naa mel xaw a tàng waaye guddi gi moom ñëppay xam ne sedd na moom ba keroog ñuy dugg décembre ba keroog ñuy àgg ci 23 décembre bi nga xam ne wala 22 décembre bi nga xam ne ci la jant bi di tàmbali nag jéng bu baax nga xam ne ci la sedd bi tàmbali complètement sedd mën naa tàmbali ba noppi tamit te du sedd loolu moom ay xawaami la yoo xam ne yu ne ci jaww ji tubaab yi yàqu ko ndax produit yi ñuy sànni poudre yeeg posen yi day takkal jaww ji loolu mën naa waral tamit ñu àgg ci sedd ba te du sedd mais nit ñi ne sax wala suba la sedd bi tam day jàpp ne suba moom bis boobu mooy gën a sedd déedéet mën naa bañ a gën a sedd dafa lay wax ne sedd bi tàmmel na rek jant bi fenk na ci point boo xamee ne moo tuta fenk point bu ko gën a sori fi mu ne nag suba nga xam ne mooy 22 décembre jant bi war a fenk ci point boo xam ne mënut a fenk point bu ko gën a sori jëm ndeyjoor nga xam ne ñun Sénégal gi nga dañu ne ci xatul istiwa ak Guinée Équatoriale ak réew yu ñu wër ci Afrique nga xam ne ñun suñu seet tàmmel na bu baax gis nga réew yu féete ne la ci côté càmmoñ pôle nord ñooñu moom ña nga jël sedd boo xam ne mën na su ko misaal waaw ñoo moom fii ba ñu àgg la 20 mars moom ci sedd boo xam ne ak nees boo xam moo tax léegi tamit di réew européen yi muy nees Amérique du Nord di nees Alaska di nees Russie di nees Finlande dégg nga Islande New-Zealand jëm noonu ñoom fi mu ne ma waxee ñu ngi ci sedd boo xam ne ci kanam tuuti nag day gën a tàmmee di taw nag di nees sakk yoon yi sakk kër yi muur nit ñi jamono ji sax am na réew yu mu tàmbali waaw waaye loolu mu def ci réew yooyu dootoo ko dégg nag ci Amérique du Sud dootoo ko dégg lenn ci Australie dootoo ko dégg lenn ci Inde doo ko gis suñu réew yi nga xam ne ñun suñu réew ñun Sénégal gi moom ak réew yi ñu wër moom fi ñu nekkoon jant bi li mu ñu sori daa bëriwut loolu rek la xam naa doo laa ci mën a tënk daal ci gàttal waaye daal nañu xam ne jant bi fii mu jëm nii réew yu fa féete réew yu jege ligne 66,5 dañuy nekk ci juróom benn weer yoo xam ne dañuy jàkkaaroo jant bi dafa so mukk nga ne koor gii di ñëw ñoom dañuy woor presque ñaar fukki waxtu ak ñeent am na ci réew moom nañu woor réew yi nga xam ne aggun ci ligne 66,5 ñetti weer réew yu ko xaw gën a soraat tuuti ñaari weer nga xam ne duñ jant bi day fenk ba faaw ci diggante boobu du fa so léegi comme noonu la demee ci côté boobu nag côté ndeyjoor gi léegi côté càmmoñ gi nga xam ne sor na ko nag ñoom tam ligne ba nekk foofa di 0,66 réew ya fa nekk yëpp seen juróom benn weer ci guddi la ñu nekk duñ gis jant bi du fenk ndax da leen sori lool trop réew yi nga xam ne jege nañ ligne bi foofa xaw ko gën a jege topp ci ñoom ñetti weer ya ci toppaat ñaari weer ñu ne suñu réew yi nga xam ne ñu ngi ci ligne bi digg bi nag ñun moom amuñu problème suñu waxtu yi daal mooy xaw a wàññi ko bëccëg gi guddi gi upp bu su jaww ji seetee mu sedd guy bu taxee mu tàng teew na ñi ci jamono sedd bu fekkoon ne am nañ ndox nag fex ne dex yaa ngi dox géej gi normal na garab yi am na dañu am ab sedd comme ñëpp daa yu bari tekkut dañu am ab sedd comme ñëpp léegi nag li amoon démb nag ci alxames ji comme tey jii ak àllarba ak bi wees nga Sénégal dafa mel lu poussière noonu am sedd bu am bu métti ba nit ñi dig naan boo nee suba sedd bi ñaan xaa kon nit ñi dañuy dee naan li weesoon lu mu doon am ñu koy laaj ci commentaire yi loolu jant bi la maanaam jant bi dafa am lu ñuy tuddee xaasifatun samsiyya da koy def léeg-léeg maanaam day poset maanaam mi nga tay ab inde mu poset fenn cuurul li génn jant bi dafa am cuurul boo xam bu génnee da koy sànni léeg-léeg cuurul loolu nga xam day jëkkee ne pou sànni cuurul boobu day jëm suuf bu ñëwee ne bu dóoree nag day def poussière nga xam du nekk ngelaw yi mais day poussière di wàcc noonu rek loolu nag bu ko defee jamono boo xamee ne jamonoy sedd wala sedd bi jublu si day gën a sedd trop ndax boo fekkee ne ceeneeri jant bi tàngoor wàññi ko ba mu def poussière boobu day sedd guy moom moo amoon fan yi boo defoon jamonoy tàngoor nag lu jamono tàng-tàng da ngay gis tàngoor yi gën a jóg ba noppi nag foo génn di poussière te comme jamonoy neew na jamonoy ngelaw la koy puus mu gën a yaatu di dugg ci néeg yi dugg fépp xam nga poussière bi mu poussière woon taxul mu dugg ci néeg yi lool parce que amul ngelaw la ko puus ndax jamonoy ngelaw weesu nañ ko daanaka dana ngelaw nii rek mais ngelaw yi am ci jamonoy nawet nga xam ne taw bee koy waral yu mel noonu su jant bi defee jamono bu mel noonu te jamonoy tàngoor wala ñu jub nawet bi
nga xam ne ngelaw yaa ngi wuti ndox li ñuy tuddee ngelaw ndox yi nga xam ñooy rooti mag ñi dañ ko amoon ngelaw loo xam day jóge ci sow bi xaw a jëm tuuti côté ndeyjoor ci sow bi mel lu jëm penku xaw a mel lu jëm ci penku bi ci côté càmmoñ gi masalan bu doon Touba lañ nekk day mel ne ngelaw day jóge lu mel ni côté Njaaréem bi gën a jëm Gosaas ñëw boo nekkee Touba day mel day jëm ci penku bi mu xaw a jëm lu mel ni côté Louga boo nekkee Dakar wala fa nekk fay daal ngelaw day mel day jóge sa côté ndeyjoor masalan boo jubloo penku day mel ni jóge côté ndeyjoor ci penku bi noonu ci koñ bi romb sa kanam mel ni ku jëm ci sa mbagum càmmoñ jëm penku ngelaw yooyu lañ daan tudde ngelaw yu rooti bu dee jamono jo la ko jant bi def nag nga xam ne jamono yu weeru ay suñe ay jëm noonu ay soulier bu jant bi defee poussière boobu muy def day poussière ba noppi tànk jir ba nga mel lu neen bu ko defee jamono jii nag jii ñu toll nii nga xam ne day ngelaw sedd nii bu poussière bu defee loolu bu poussière bi ñëwee jamono boobu day gën a sedd moo tax fan yii ci weesu mooy àllarba bi ba ci alxames bi ba ci sax talaata ji gis nga ni mu sedde woon loolu bu ko jant bi defee jamono nga xam ne léegi moom jant bi amul degré bi ñëwatul normal 100% loolu moo waral muy sedd noonu waaye sedd moom suba lay tàmbali complètement mën naa xëy suba nag sedd mën naa ñàkk a sedd loolu du ci dara moom. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.